matul rakka. waaw maanaam julli bi nga xam ne léegi de moom la war a julli. waaw te fekk na ñu laaj ba dafa julliwul na ñaari jullee na ci baatam. tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. waaw léegi bu mujj gi. moom moo ko war mais bële day wàcc. ngant li rot. waaw ngant li ko téye julli. waaw mu rot ci ban waxtu fekk li des ci bëccëg bi. bëccëg léegi. bu dee tisbaar ak takkusaan li des ci bëccëg bi. li ci des léegi de mat na ñeent rakka. waaw. kon léegi ñun ñaar yëpp da koy wàcc. bu fekkee ne day matal. waaw day julli wàññi. waaw day matal. mu des ñeenti rakka. kon. léegi ngant li soog koy dal. waaw. wala ngant li soog a dañ. ngant bi bu fekkee ne da koy doog a dal léegi de. waaw. léegi. daf ko dal fekk. bëccëg bi des ñeenti rakka. waaw mu def nañ kon. léegi bu mujj bi moo koy wàcc de. bu mujj bi moo koy wàcc. waaw mujj moo koy wàcc. bu njëkk bi. bu njëkk bi léegi moom boobu dafay julli. da koy fay. waaw dafa fay. waaw. lu tax. ndax léegi maanaam na ko julli avant kii. waaw daf ko mënoon a julli te julliwu ko. bii nag moom gannaaw ngant li dala ne ko ci waxtu wi rek. wàcc na ko. waaw wàcc na ko moom wàcc na ko. waaw donte sàgganoon na lu bari it waaye bi waxtu wi daataan génn. bi waxtu wi daataan jeex am na ngant. rek wàcc na ko. duñ ne li mu sàgganoon ba takkusaan jotee waroon na julliwul ba kii bi des ñaari rakka wala benn. dana ko fay duñ ko wax. koy daal di wàcc. nga xam ne kon boog foofu bu fekkente ne séddale nañu jullit ñi war a julli ñaar ñi taxaw yor seeni gànnaay di leen wattu fu noonu yi jógee ñii di julli mu ne limaan bi dana leen xamal ne leen léegi kat dañuy séddale way julli ñi taxaw ak seeni gànnaay di leen garde ñii julli bu ñu sëlmalee ñee dem jël seen place ak seen gànnaay ñi ñëw julli mu ne wasalla julleet nag bi azanin nodd way xamatu ak liqaam ci ban bi law laa ci kuréel bu njëkk ba daañu nodd ak li ñuy ragal noonu yi li ñuy bari xamuñ wet gu ñu nekk xamuñu nañ toll bu tee daañu nodd de daañu liqaam itam nodd gi farata la naat nodd gi ban luy àtteem léegi ñu ngi nodd bi sunna la ndax sunna la fu nekk fu nekk maanaam ci mbooloo dañoo sàkku ñeen. ñu ngi sàkkoo ñeneen rek. waaw bu dee julli gu paase la julli gu paase la léegi ñun ñëpp julli wuñ woon nu bëgg a julli tisbaar léegi timis jot na ndax daal nodd wala du nodd lu tax. ndax léegi dañu kii la nekkul waxtu yi. kon daal nodd ba lay nekk sunna na fekk ne mbooloo la waxtu wi ni war a julli farata la na fekk mu ne ci waxtu wi te nañ seenu meneen mbooloo bu ñëw dolli ko si noonu bu nu wootee bu nu noddee charte yooyu ñeent yooyu bu ci benn dañu dootu sunna waaw suba lu mu ci waxoon suba lu mu wuteeg luñ ci waxoon ci suba loolu bi ñuy wax ne boobu ci jamonoy nodd ji la waaye du ci nodd gi ak nekkam su naam ñàkk nekk dañu ne amul wenn waxtu boo xam ne sañ nañ koo noddal te waxtu yu jotul ba noppi bu ñuy nodd nag dañu nodd ci bopp waxtu boobu la ñu gën a sopp lu dul suba moom mën nañ koo noddal ci sulusu ñetteel ba nga xam ne kon waxtu xaajagu la jot ñu noddal ko suba rek kon lañ mën a noddal te waxtu yu jotul waaw forgan kooku nag du sunna moom mu ngi mel ne nodd gu njëkk gi ci jumaa sunna nodd gu njëkk gi ci jumaa sunna la ci kaw sallallahu alayhi wa sallam ba def ko waaye sunna la ci kaw Seydina Ousmane moo ko def maanaam dañ ko topp waaw mu ni ibdulula fi sunaa iyati ci bu fekkee ne julli ñaar la mel ne suba la tey suba la war a julli ragal day jullee kon rakkaatan benn rakka ak kuréel benn bi ci bil ula kuréel bu njëkk waaw bil ula ak si kuréel bu njëkk ba sunna rakka ba waaw benn rakka day jullee kuréel bu njëkk bi benn rakka bu ko defee mu daal di jóg taxaw ñoom ñu àggale sëlmal dem fab gànnaay yi ñee yoroon taxaw fañ taxawoon ñii ñëw ñoom it mu jullee ñoom ñaareelu rakka bi toog taaye ñu jóg mottali bu sëlmal ñu sëlmal am na lu dugg
waaw mais du ay anam la. kan si julli mën na ànd ak nga salaatul xawfi dafa am siddatul xawfi. siddatul xawfi buñ ca àggee moom. wax dootu yàq julli. ñàkk a jublu penku dootu yàq julli. dégg nga mën nga ne allahu akbar ne waajaa ngi lay yor. dégg nga mën nga su wëlbatiku fii nga jublu noonu di julli. waaye mooy siddatul xawfi. bu boobaa nag la dem jihaar kenn dootu ci diisoog waajur waaye buñ àggul foofu rek bu la sa ndey rawatina sa ndey wala sa baay ne la bul dem jihaar doo dem boo demee am bàkkaar. moom du ci benn anam de anam léegi. ci wàllu sëlmal gi néeg mbooloo mi ngi mel noonu. waaw amu ci ñeneen ñu am yenn xalaat moom. kay moom masala yi moom yi ci bari na ci lool yoo xam ne dafa am waxuma sax léeg-léeg wuute bi day nekk wuute bi ngir moom la waxoon ne walaw wa usiru bi law ila xilaafi mazhabiyin bu fekkente nag wa in la ci biir ngir mi waaw la am ñu am yeneen wax. am nañu soo xam ne amuñu ñuy sàtt léegi rek dafa iliman yi day sëlmal noonu ñaari ko ñëpp sax. kon day daal di dootu nekk salaatul xaw fi ndax kon ñoom ñaar ñëpp buñ ñëwee dootu am ku gàdde xam nga dafa ne woon waru xisa ci tàmbali bi ruxisa li qitaalin masalan nekki tey léegi kon ci noonu buñ jullee benn rakka bi ñee dem jënga fab gànnaay yi ñooñu amee woon taxaw ñii ñëw di julli léegi ñooñu doon garde kon génne buñ ci julli bi ñoom loolu moo tax bu mën a nekk faw ñu sëlmal génn ci julli bi soo ko mën a dem déplacé ba foofa fab gànnaay ya taxaw nag ñu soog a ñëw. xëy na ci soor yi moo ko liiroon la xaw a jaawale parce que dafa nañu. waaw da nga ko am loo ko jaawale. xëy na yenn soor yi noonu la ñii ne. waaw bu ngeen fa taxam tax ñu ko def. détail yi. waaye daa ko def fa aqum tulubu salaat waaye am na si ñoo xam ne dañuy wax ne léegi day benn kuréel bu jëkk bu xamul ñoo war a dellu si ñoo war a bu ñaareel bi ñoo war a sëlmal ak ilimaan xuma benn bi ñoo war a dellu si mel noonu daal. bu ñaareel bi ñooy sëlmal ak ilimaan bu njëkk bi moom bu ñu delloosee di sëlmal ak ilimaan noonu yi fekk leen foofu jeexal leen te ba tey itam ba ñu génnee jóge fii di dem ba fële dëddu nañu xibla génn nañ ci charte julli kon faaw ñoom ñu sëlmal ndax ñoom benn rakka rek la leen ilimaan war a jiite waaw feeg ñi ngi ci ilimaan mooy ci benn rakka bi mooy seen ilimaan war nañ ko topp ci kabar maanaam kabar gannaaw kabar bu ñu ko jiitee ci takbir mu yàqu di topp ci moom ci jëfi julli yëpp ba nga xam ne benn rakka bi mat na bu boobaa nag ñoom léegi ñu sëlmal waaw kañ ak waaw mooy ñoom ñu sañ a sëlmal bàyyi limaan dem seen waaw kañ waaw waaw ak séddale gi dégg nga ne koy xam bililaa fi suna iyati rakatan mun na ko wax kañ benn rakkaar wa illaa bu fekkee ne julli ci ñaari rakkaar masalan timis la wala tisbaar wala gee wala takkusaan day julli kon fa rakkatee day jullee kuréel bu njëkk bi ñaari rakkaar daal bu ko defee day taaye bu ko defee su ma xaaman daal di jóg moom ilimaan ji dégg nga bu fekkente ne taxaw na topp nañ ko ba mu taxaw ñoom it ñu daal di tàqali ko moom bu ko defee saaki tan mbir moo di aji noppi dootu jàng dootu def dara ndax day xaar ñee dégg nga saaki tan aw daa yéen wala muy ñaan xam nga julli moom am na béréb yu ñu yoonal ñaan waaye mën nañoo ñaan fépp ndax rukkoo sàbbaa lañ ci santaane boo sujjóotee nag ñaan lañ ci santaane boo kàbbaree ba noppi bala ngay jàng santaane nañ ci ñaan ak bala ngay kàbbar bu ko defee muy aw daa yéen aw xaari an wala muy aji jàng nag ci sunaa iyéeti su fekkee ne jullit ñaareel gi la dégg nga moo au fi qiyaamihi mi ci taxaw moom ilimaan ngir day taxaw noonu rek di xaar kuréelu ñaareel ba dégg nga di ñaan wala muy noppi
bi xëyriha ci foo xam ne du jullit ñaari rakka xam nga ñaari rakka moom taxul ñu ndax ilimaan du toog waaye bu dee bu fekkente nag du suna iye nga xam nga ne kon moom dana mën a taaya bu ñooñu sëlmale bu ñooñu continuer julli mën na toog bu dee ñaar